acca tey ma ñëw seet si sama xarit sama kilifa sama kii dama ko bëgg Lamine Samba man maa ko bëgg yow dama laa bëgg yow waaw ku la laal ma waaw kay. Mbaye ci loo ne. waaw Mbaye foo ma loqatee yow. waaye dama laa romb rek ci fii nga toog mais nag Lamine Samba kon fii yaa ko kii. non fii suma benn xarit. bu jógee Allemagne. waaw ñu koy wax Lamine. moo waaw fi ubbi affaire bi. moom jaayul sax day maye. day maye. parce que safar bee tax. safar bee tax. loo am mu jox la télé loo am mu jox la salon loo am mu jox la ay bagages. non il faut ma ñëw nag. il faut ma ñëw parce que bi ma dama ñëw nga indaale sama rakk Yves. Yves kay dafa war a ñëw nag. mooy sama rakk man. waaw Yves dara maa ngi moom ca wal fajiri ba tey. waaw danaa bëgg de dara ñaawul. danaa bëgg de macha allah macha allah danaa bëgg. Lamine waxtaan bi xam naa dama koy dagg ñu waxtaan parce que sénégalais yi gisatuñu la te Lamine fooram Lamine nga xamante ne su waxee ñëpp déglu ko Lamine nga xamante ne suñ ko doon déggul sax dañuy dugal ay image am Lamine dem na ba su daan sol yére sax yére bi buzz lay doon loo def mu nekk woon buzz ñu jékki-jékki gisatuñu la si dara gisatuñu la TFM gisatuñu la fenn affaire kenn xamul lan la. mais Mbaye xew yi ayu. non xew damaa xew yi. non xewoo parce que keroog non Mbaye si damaa xew yi. non xewoo parce que keroog si lamb bu mujj bi rek say image gis nañ ko fépp bi nga waxee rek dañoo partagé lépp. mais Mbaye. waaw di nga toll benn moment xam ne. sa noppi. day gën sa wax. day toll benn moment boo xam ni. wax naa la ko waxaat la ko. waaw mënoo taxaw fépp ne baax na. après nga wëlbatikuwaat ne bon na. waaye alalu ko sàggan. luñ ci wax. ku farlu moo koy jël. waaw loo bëgg wax foofu da nga am feneen fooy dem. des na tuuti dinaa def conférence de presse. waaw. parce que man kenn du ma rey. kenn du ma suul te deewaguma. te Mbaye maa ngi lay wax loo xam ne mesuré ko nag ci àdduna yëpp. man maay journaliste reporter bi télé yëpp soxla. dégg nga ma. waaw dégg naa la waaw. non déggoo ma de. dégg naa la. xam naa si dara non déedéet déggoo ma. non xam naa si dara. non mbonaat moo xam la ca dégg ba moom muy nuuru ba ci ban bi. yow loo ci xam li ma ci xam moo ëpp. man mi koy dund. man mi ñuy contacter. dama ne amul télévision. bu nekk ci Sénégal bu bëggul ma liggéey ak yow. mais may ma tuuti rek. waaw yàlla dogal ma nekk Futur Média. waaye dama lay lépp rek laa lay jox. alalu ku sàggan. farlu moo koy jël. acca may ma. dafa benn wayu Youssou Ndour bu mu wax mu ne 9h nga xëy. 8h nga xëy 9h nga dem doxi. boobu alal boo ko lekkee gorewoo. waaye boo yoree nit ku ñëpp soxla. li nga ko war a def mooy téye ko. boo ko téyewul bu rëccee. waxuma da lay suul de. waaw. parce que yàlla risquement indallah wërsëgu jaam yàlla. yàlla mooy taal yàlla mooy fay. waaye man fu ma ne yëngal ko man. mais daan nga yëngal Walf loolu nga fa daan wax naan fii kii xam nga. Cheikh Niass su sa yow Cheikh Niass li may wax nii. su sañoon tey ma ñëw Walfadjri tey. mais Bougane bu sañoon tey ma ñëw Sen TV tey. ak feneen mais yàlla dafa dogal contrat bi ma am Futurs Médias dégguloo ma ne la. du ma njëkk wax bàyyi naa. du ma tiit ba fen. du ma leen xas parce que xamaluma leen lu ñaaw. waaye li ma lay wax ni du jëw yóbbante la. alalu ko sàggan. ku farlu moo koy jël. mais est-ce que lii nee nañ sénégalais yi damay dégg ñu naan Lamine Samba lépp lu mu tegoo moo ko tegul boppam parce que danaa nekk ci télé bi naan yéen a ma gën a lii yéen a ma gën a dee fii du ma fi bàyyi ba abadan est-ce que du loolu lañ exploité. Mbaye. encore une fois de plus. weer bi ñu nekk nii. safar. weer bi ñu nekk nii. waaw. fayeeku naa TFM. yaa ngi may dégg. weer bii ñu nekk nii ñu ngi ci lan weeru lan. septembre. weeru septembre fayeeku naa. waaw. sama doom bu feebaree ñu faj. waaw. sama jabar bu feebaree ñu faj. waaw. sama man bu ma feebaree ñu faj. fu ma bëgg dem fa kon lépp lu war seen diggante ak man ñi ngi koy def. mais arrangé wu non xaar rek ma wax la. non arrangé na ma Mbaye. non parce que Mbaye ñaar fukki at ak juróom laa def ci liggéey. ñaar fukki at ak juróom. waaw yow mii tette naa la yow. waaw ci cadre liggéey. yow li la daluma. waaw yow Mbaye dañ laa dàq te man kenn dàquma. waaw man moom dañu maa dàq moom. waaw bi ñu la dàqee nga ñëw ma ne la xolal
yàlla mooy joxe wërsëg. te tey wërsëg boobu téye nga ko mbay. mbay émission boobu noonu Yves bu ci dee 50% yow 90% nga. ndax ñu bari ñu fay ñëw yow la ñuy sóor. dama mbay di poser question dama mbay di laaj dama mbay di lii. waaw moo tax ba invité yi sax yenn saa dañuy daw. mais mbay dama lay expliquer tamit ne la. est-ce que mës ngaa gis dimanche jot. depuis 10 ans dimanche jot. ñu tëgg jëngalu jongante foo ak la nga gis fa keneen mu koy def. mais. non dama lay laaj waxal tontu defuñu ko. non dama lay ndax yow mës ngaa gis. dimanche jot. mais 10 ans yow. mais daa mel ne jour boo xamante dañ ko jënd rek pour yàqal ko carrière am loolu lañ la def. dañ la oo frigo. man kenn mënumaa yàqal sama carrière mbay. mais léegi toogaay bi baaxul. parce que waaw léegi yow la may conseillé. non dama lay conseillé. waaw nga démissionné. comprendre nga wala nga bàyyi comprendre nga parce que li ñu la def neexuma man. parce que dañoo jël da nga bëgg ma démissionné. non parce que dañoo jël bëgg laa fayantoo jël benn waajoo xamante ne kii Malick Thiandoum dóor la si kawam. non Malick sama gars yi la. non mbay li ngay wax nii xaaral ma wax la. li ngay wax nii moo tax saa yoo ma woowee. yow saa yoo ma wooyee ne ma ñëwul guddi gi damay bañ. parce que man sama doom nga. sama xarit nga. gis nga Malick Thiandoum gis nga tey xoolal tey Cristiano Ronaldo. Manchester United. Chris day toog ban ku la ko waxoon nga weddi. mais loolu baax xaarama Messi bërki démb Ligue des champions bi Paris di génn di football Messi dañ koo génnee. mais dama la mbay damaa bëgg nga déglu bu baax fi may waxee. maa ngi lay déglu dama la ne depuis 10 ans may nekk Futurs Médias di liggéey. da ngaa mës a gis dimanche jot ñu teg jingali jongante nga gis fa keneen. non nañ waxtaan rek. nañ waxtaan. mais dañ fay teg loo xamante mbay nit mënumaa remplacer si li may def man mënumaa remplacer nit ci li muy def. waaw mais xam nga ne ñoo koy def exprès. pour mbay kenn def fa exprès mbay. bu ragal. mbay TFM dañ laa saraxe. mbay bi may siiw. waaw mbay bi may siiw. waaw Bouba Ndour siiwul. bi may siiw Ndiag Ndour siiwul. bi may siiw Birane Ndour siiwul. bi may nekk Walfadjri di ko toj. yaa ngi dégg baax na ñoom ñëpp amuñu télé amuñu rajo. mais maa ngi lay wax lu garaaw man nit mënumaa sacrifier ci àdduna lu ma waay def man la neex. te mbay attention moo wax la de. bokk maag ñi nga xamante ne nii dañoo nekk ci groupe. de presse amuñu fa contrat wala amuñu fa dara. déglu ma bu baax li ma lay wax. man fi may liggéeyee dama fa am CDI. contrat à durée indéterminée. xaaral ma wax la xaaral. boo xamul xam nga yow bi nga ñëw Futurs Médias yow amoo benn contrat bi yow benn këyit liyewu la ak kenn. man déglu ma rek man yoruma. man dañ maa dimbale woon waaw xaaral la man kenn dimbaliwu ma damaa bëgg nga déglu ma. man yoruma CDD mooy contrat à durée déterminée man yoruma ko. man dama yor CDI. contrat à durée indéterminée. muy un. deuxièmement tey mënumaa tëb xaaral ma man sama bopp laa wax. tey mënumaa tëb. même su ma dee bàyyi damay def préavis 1 mois. sinon dañ may attaqué. kon man du man new pom laa. te yow miy gàddu sa yow miy wooma ma jox la cër lool. nga ne ma tonton Lamine dama bëggoon nga ñëw ñu waxtaan. yow xam nga ni man latew ma ci internet. yow xam nga ne latew ma ñaata yoon nga ma woo guddi gi ma bañ. bëri na de ñaata yoon nga ma ne kaay ma ñëw. mais dama lay may pour Sénégalais yi mën na moon. ma ne leen dama lay sànq ba léegi maa ngi lay làkk. nangu woo dégg li ma lay wax. waaw maa ngi lay dégg dama la ne. alalu ko sàggan. ku farlu moo koy jël. wax naa la ko 158 000 fois. loolu kenn ñaanu ko mais nangu woo dégg. dama la ne loolu kenn ñaanu la ko yàlla léegi man maa bëgg loolu ma. dama la ne alalu ko sàggan. man fi mu nekk nii man damaa mer de. waaw mbay bëgg nga dégg-dégg. non man damaa mer. waaw bëgg nga dégg-dégg. xam nga kañ laay bàyyi. waaw buñ ma dàqee. non xam nga suñ ma dàqee nu may def. waaw xoola dama leen di may. dama leen di may sabar. xamal sabar ban laa leen di may. xam nga sabar gan laa leen di may. loo gëj a dégg ngay dégg. baba dëgg gis nga li ngay wax nii li may wax nii sax yaa ngi kontaan. parce que xam nga lu tax. métier moog sàq mi ñoo yem. ndaanaan kenn mënu koo suul. jàngil sa métier mbay man du ma sibooru. mbay man du ma tàllal loxo. mbay man xaw ma kër Youssou Ndour xaw ma kër Birane Ndour xaw ma kër Ndiag Ndour xaw ma kër Bouba Ndour xam nga lu ma xam. sueur de mon front lépp lu ma mënul am ci fulla ak ci fayda bëgguma ko soxlawuma ko duma ko jël.